mbaa jàmm ngeen yeewu dal leen nag jàmm ci àllarba ji ma dikk ak yéen ci li gën a fës ca tub yeneen kaay li ci gën a fës bokk na ci meññe yi nga xam ne dañoo jëloon ab dogal lànk ne dootuñu defal lii di farine ci mim réew loolee nag li ko waral mooy wàññi njëg yi nga xam ne état bu Sénégal amaloon na ko ci semaine bi ñu weesu te ñii di meññe yi ànduñu ci benn yoon ba tax journal bi di yor fësal ca xëttam bu njëkk farine de blé ak ay kilo mburu journal bi di ñu xamal ne ñii di meññe yi daal dinañ def ndox mu sedd ci bile farine maanaam dogal bi nga xam ne jëloon nañu ko lànk ne dootuñu defar farine ci mim réew daal dinañ koy teg ci suuf Walf Quotidien feelu ko ni meññe yi daal dinañu teggi seen yoxo ginnaaw ay menaces ak pression bi état bi teg ci seen kaw meññe yi dakkal nañu seen ab grève ginnaaw bi béy di añ solee dàllam daal di ci dox ay tànk jàmm ba andi ay déggoo ci diggante meññe yi ak état bu Sénégal loolee nag journal bi di Le Quotidien moo ñu ko xamal yéenekaay bii di L'As ak Bés Bi Le Jour ñoom nag la ñuy xam mooy ginnaaw ab xëccoo bu amoon ci diggante meññe yi ak état bu Sénégal nga xam ne dañu leen a menacé teg leen pression ne leen wàññi par la force Sénégal jëm kanam ba ñii di meññe yi la ñu mujjee mooy daal di teg lépp ci suuf ñu daal di doxantu ci Sangomar fekk fa Le Soleil national mu fësal ca xëttam mu njëkk njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu doon amal ab visite ca plateforme pétrolière bu Sangomar njiitum réew mi di fësal mbégteem ci xam-xam bi nga xam ne doomi sénégalais yi am nañu ko ci bile mbir 24 heures yéenekaay toftal ca ni ba salue le savoir-faire sénégalais ginnaaw visite bi mu amaloon démb ci talaata ji njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina yëkkati ay kaddu di xam la ni bari lu pétrole bu njëkk ñoo ngi koy togg jamono ji ñu nekk président yokku ca ni moo ngi fësal mbégteem bu baax ginnaaw bi mu gisee ndawi sénégalais seen jàmbar ak seen xam-xam bi ñu am waaye président yemu ca de ma ngay rafetlu bu baax taxawaayu képp koo xam ne dugal nga sa yoxo daal di jaayante bu baax ba li yemb ñu daal di dem ci këru taskatu xibaar yi l'exclusif yéenekaay fësal ca xëtam mu njëkk jëwrin bi ñu dénk wàllum communication di Aliou Sall journal bi duñu xamal ne moom ministre bi la mu bëgg mooy ndëpp ci presse bu Sénégal te naan leen payez vos impôts fay leen impôts yi Aliou Sall di jëwrin bi ñu dénk wàllum communication la mu ca yokk mooy dana fësal liste entreprise de presse yi nga xam ne ñoo valable te état bu Sénégal reconnaître leen waaye tamit di xam la ni état bu Sénégal dana dugal yoo xam ci yooyee këru taskatu xibaar ci wàllum fisc ba mu gën a woyof mi ngi Maram Ndiaye moom la muy xamle mooy réewum Sénégal dafa tardé bu baax ci li nga xam ne moo di accès ci information bi Bés Bi Le Jour moo ñu ko xamal ñu jeexale ko ak rapport bii di Dof Ndeye Le Dakarois di ñu xamal ni ginnaaw bi mu jàppee Senes waaye daal di koy jam-jam yu metti yoon daal dina koy teg loxo placé ko sous mandat de dépôt jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen